sëriñ Habibu mu sëriñ Mandumbe Xabaan dafa bokk ci sëtu sëriñ Touba yi nga xam ni mu ngi sagal lool maamam ci liggéey bi di jàppale lool conférenciers yi ak jàngkat yi yal na yàlla sàmm ko bu baax te defal ko tawféex sëriñ Abdul Qadir dimension spirituelle am dafa kawe ndax dama la wax léegi ñu la moo doon sëriñ Touba dafa doon sëñ Touba doon sëñ Touba boole ñaari fonction xam nga nekk na xalifaam nekk imaamam nga xam ni sëñ Touba moo wax ni li ci man sëriñ Touba yanantu bi daf maa jox mbiram yépp loolu sëñ Touba ko waxal boppam nee na yanantu bi nag bi may jox ay jikkoom ak ay meloom loolu lépp duma ko dajale dama ko sédde sama njaboot sëñ Touba ne sama njaboot laa sédde li ma yanantu bi jox daal di wax ni nuru gi ma nuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ku ma mës a gis rek daal di may jaawaleeg yanantu bi jox naa ko sëñ Modou Moustapha al Karim daal ni donn gi ma donn yanantu bi ci lu mu ñaan yàlla defal ko ci saasi mu ni jox naa ko Cheikh Mouhamadul Fadil sëñ Fall daal ni ma donne yanantu bi ci taxawu alquran muy sama dono mu ni jox naa ko Serigne Abdul Ahad daal ni ma nekkee imaam jiite jullit yépp ci jaamu yàlla bi gën a kawe di julli jox naa ko sëñ Abdul Qadir kon loolu sëñ Tuubaa ko waxal boppam wax ni yar gi ma doon yar ruu yi di leen defar ci yàlla jox naa ko Serigne Saliou daal di wax nag ni ñaari dooma ngi am na lu ma wuuteeg ñoom muy Serigne Baara ak Serigne Bassirou mu ni Serigne Baara day su meree yàlla mer te saa su meree ba yàq kenn mënu ko defar kon na ngeen fas yéenee juboo ak moom bu ko kenn merloo daal ni Serigne Bassirou nag mooy dawal gaal gii dikk ëllëg aljanna di ma fa fekk sama gaal gii yóbbu taalibe yi sëñ Bassirou laa ko jox juboo leen ak moom mu dugal leen ci gaal gi indi leen yàlla nañ ca bokk kon de amin kon da ngay dégg ni dimension spirituelle u sëñ Tuubaa da ko jox sëñ Abdul Xaadir mu donn ko ci lépp maa ngi wax léegi ni sëñ Abdul Xaadir diirub bi mu fiy nekk ñu koy teg bët nanguwul kër gu ñu koy defaral déedéet bi ñuy lotir Touba 1960 mois d' avril sëñ Cheikh Gaynde Fatma di ko lotir dafa wax ni moom kër gi muy soxla rek mooy néegu yàlla yi nga xam ni diir bi mu fiy nekk néegu yàlla rek la daan tabax waaye du kër gu muy tabaxal boppam kon loolu dafay wane ni masuuliya bi ko doon xaar ci islam mu war a donn Serigne Touba ci taxawu néegu yàlla ci julli dafa jël lépp Serigne Touba te Serigne bi xam ngeen ni sëñ Mbay Jaxate nee na radiyallahu anhu benn kàbbaru sëñ Touba wecc na junniy julli ci ñeneen moo tax mu ni ko ku fekke sa julli bis ak cant war na ko ndax sa genn kàbbar gën julli juróomi junni nga xam ni fonction bi sëñ Touba amoon mooy ñaar jaamu yàlla boroomam ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu sëñ Mbay Jaxate nga ko woy ci benn xasida bu mu defal sëñ Touba ci arab mu ni fa yaxdimu lil maahi wa yaabudu rabbahu wa ma zaala fii hazayni munzu naraahu ñaari fonction yii rek la nekkee woon bi benn bi mooy topp gi yàlla di ko jaamu guddi ak bëccëg bi ci des liggéeyal yarantu bi waaye sëñ Abdul Xaadir da koo donn ci loolu lépp nga xam dafa yor dimension spirituelle sëñ Touba nuru ko ci lépp kon nu jàll ci Serigne Saliou damay bañ temps bi duñu ko may te bëgg naa bu ñu jeexalee Serigne Saliou war nañoo cof fu nekk barkelu ci ñoom mboolem ñi nekk ay njabootu sëñ Touba donte nekkuñu sax xalifa ñu barkelu ci ñoom waaw loolu ca njeextalu émission bi lay doon incha allah jërëjëf Ablaye ñu ngi ànd ak ministre Bassirou Sarr ak Adja Fat Lay moom Alaaji Baara ñu ñëw nag ci Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim borom jamono kenn na nu ko yàlla fayal Serigne soxna Momi Kébé ak Abdoulaye Tagué kooku mooy kan aw askanam feeñuk jamonoom ak jaar-jaaram waaw Serigne Salih kenn la ci njabootu ku tedd ki mu ngi gane àdduna ci dëkk bu tedd bi nga xam ni fa la Serigne bi ëpp lu mu nekk ci zahir muy njaarim Serigne bi def na fa fukki at ak juróom ñu ngi ko fa indi 1912 jële ko ci yeen Jolof sëñ baa ngi fa agsi bisu altine lundi tolloo ak 15 janvier 1912 ñu wax ni raamu masir yi la daa ilaa Jurbel la daa la sa sin la waayonoo sirama fii sayri maa raamu sàkku nañu sama ñëw Jurbel mu ni bu ñu xamoon ñoom nasaraan yi may indi Jurbel li ma fay yàlla dencal ci secret kon duñu sàkk sama dox di rañaan ñëw Jurbel bi fa sëriñ bi ñëwee ba def fa ñetti at ci la sëriñ Saliou gane àdduna loolu mu ngi tolloog ama jal sa sin ci atu gàddaay gi ama jal sa sin moo tolloo ak 1330
ci la toll ci gàtt 1333 1333 boo ko indee ci miladiya mooy tolloog 1915 ama jal sa sin 1333 ca la Serigne Saliou feeñ ci jamono. Saliou mu ngi gane àdduna ci fukki fan ak ñeent ci Zul Qaida mooy weeru diggiw Tabaski ci la Serigne Saliou ñëw tolloo ak 1915 bi mu feeñee tam Serigne Touba def ci lu yéeme ci ganam googu feeñ. Serigne bi dafa woolu Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa di koy jox as-Saaliha xam nga Saaliha la ko jox ni ko na dem joxe jëtur wi léegi li yéeme mooy li ko Serigne bi man sóobal waaw Saaliha jooju tax mu man sóobal ko kon tudd na ko mais am na lu ko tuddal moom mu daal koy jox sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Lamine bi mu demee wooy ca bayit yu rafet wax ni yàlla saxal Serigne Saliou mii mu mujj ci jamono mel ni yëpp te defe naa képp ku bokk ak jamono Serigne Saliou xam nga ni mujj na nekk jantub jamono te loolu Serigne Moussa Ka woy na ko ci wolofalu xarnu bi muy woy doomi Serigne Touba yi bi mu agsee ci Serigne Salih dafa wax ni mboolem ñi dooni saalihiin ci soowub jant mbaa fe yàlla na Seex Saliou di seen jant bi tiim waa xarnu bi keroog bi mu feeñee Serigne bi wax ci yu baree bari yu yaakaaru ci ganam googu di Serigne Saliou Mbacké bi yàlla doon itam ñu boole ko ci askan woo xam ne askan wu kawe la ndax laaj nga ma askanam mooy mbaakol moom mbaakol la wéy juróom wu jigéen mooy soxna Faati Jaxate doomi sëñ Mudu Astu Jaxate sëñ Meewun soxna Faati Jaxate mbokk soxna Mariama Jaxate soxna Aysatu Jaxate ak Serigne Balla Jaxate ak sëñ Abdourahman Jaxate ak sëñ Mba Jaxate ak sëñ Amsa Jaxate njabootu sëñ Moodu Astu Jaxate ñëpp liggéeyal nañu Serigne Touba sëñ Abdourahman Jaxate moomu moo meññi soxna Mëti Jaxate soxna Mëti Jaxate sëñ Saliou mi ñuy waxtaane moo ko jël am ci jàmbaar ji Serigne Moustapha Salih ak magam mi nga xam ni mooy taawu Serigne Saliou di soxna Astuwaalo Mbàkke Serigne Mbàkke Jaxate sëñ bi fonkoon na ko daana ko watloo kawaram sëñ bi mës na koo jox yàbbitu guróom ak kawaram ni ko haza xayrun laka mina dunya wa ma fiha lii ma la jox moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram sëñ Mbàkke Jaxate nee na wat naa sëriñ bi yoor bett ko ginnaaw tàkkusaan kawar gi sëqaat ba àgg ci mbagg yi te maa ko wat nee na daanaa téel sëriñ Tuubaa satalaam nee na ay jëmm yu gàtt di ma topp naan ma may ma ci ndoxu sëriñ bi ma barkeelu ay jinne lañu nee na waaye dama leen di wax sëñ bi joxuma ci ndigal nee na sëñ bi day dox may daw du ma daf sëñ Tuubaa nee na ku ñu tëkkaleeg sëñ Tuubaa juum nañu kooku niróo ta kenn ci mbindee sëñ Mbàkke Jaxate moomu nijaayi sëriñ Saliou sëñ Amsatu Jaxate tudd naa ko léegi mag ñi dem nañu ba ginnaaw bi sëñ bi génnee àdduna ba ñibbi aljana mag ñi daanañu am yóbbante bëgg koo jox sëñ Tuubaa ca barsàq moom lañ koy jox mu yóbbu leen ko ci sëñ Tuubaa boo léegi mu ni sëriñ bi nee na nangam ak nangam kooku nijaayi sëriñ Saliou soxna Faat Jaxate nag yàlla dogal bi mu ñëwee ci kër Seexul Xaddiim ñetti leer yi mu fa njëkk a am dañoo teel a génn àdduna ci seenug ndaw ci seenug tuut tànk mooy ku ñuy wax sëñ Abdul Xuddoos Mbàkke ak sëñ Abdul Baaxi Mbàkke ak soxna Tahiratu Mbàkke ñett ñii ñëpp laata ñuy màgg jëm mag ci la ñu wàcc liggéey soxna Faat Jaxate nag loolu am ko def ndax ku sañoon boo amee ay doom ñu toog sëriñ bi woolu ko ba mu ñëw sëñ bi ni ko noon naa sa doom yi dem daa am lu mu la def daal ni yàlla de bu la mayee mbiram bu la dénkee mbiram jël ko warta waral dara xanaa sant ko rek daal ni soxna Faati man de kuy ànd ak man nii ngay doxe lu yàlla digle nga def ko lu mu tere nga jomb caa dem lu mu dogal mu neex la soxna Faati ni ko Mbàkke day lu yàlla digle ñu ngi koy def lu mu tere du dëgmal waaye nag lu mu dogal neex nu kooku yow la ko yàlla defal lu mu dogal rek neex na la danañu muñ kay waaye nag du lu mu neex nu ndax ku sañoon boo amee njaboot mu toog fi rawatina nag njaboot gu bokk ci kër Sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa ni ko waaye jaam bi nga xam ne yàlla nga ko feek jaam baa ngi fi yàlla miy joxe du fi jóge bu mu naagu ci dara maa ngi ñaan sama borom sa doom yooyu dem yàlla na leen wuutal doom joo xam ne bu ñëwee dana fi yàgg dana toog te dana ma liggéeyal ñaan woowu moo dal ci soxna Faat Jaxate mu am Serigne Saliou Serigne Saliou gën a gudd fan ci doomi Serigne Touba dunduk Serigne Saliou 92 ans la ku ne xam na ni yenantu bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj ci yenantu yi waaye doole yëpp ci moom la daje yenantu yàlla Muhammad boo bindee Muhammad 92 la miim Adam dellu miim deel miim 40 Adam dellu 8
mim 40 del 4 92 ñi jàng physique chimie xam nañ ni uranium moo mujj uranium symbole am 92 puissance bépp ay 92 Serigne Saliou dund 92 ans 1915 la feeñ 2007 la génn àdduna muy 92 ans Serigne Saliou tur wi ko sëñ Touba tudde mooy 99 turu yàlla yi boo bindee saalix saat gi 60 la liif gi 1 la laam gi 30 muy 91 adam dellu gi 8 muy 99 jë à 99 non Serigne Saliou léppam di kawteef bi mu lee ci jàng Serigne Touba woolu nijaayam Serigne Amsatu Jaxate mi ma tudd léegi boole kook mbokkam ma Serigne Souhaïbou Mbacké ni ko sa mbokk yii ma lay jox sa jarbaat yi moog sëñ yëpp sëñ Amsatu leen jàngal ak sëñ Abdou Samad mu ni ko sa jarbaat mii ma lay jox joxuma la ko ngir aada mooy dem njaay day jarbaat sëñ Touba ni ko dama la koo jox ngir li ci yow nga defal ma ko ci Serigne Saliou alxuraan ji laa bëgg mu nekk ci moom soo ko mënee xayrun soo amee ku la ko mënal xayrun mu indi leen boole leen nag ku ñuy wax sëñ Alsaan Jaxate bokk ci njaboot ci mu jàngal Serigne Saliou jàng ba mokkal alquran teel a ubbi ko lool bi mu mokkalee alquran ba koy bindal Serigne Touba ba àgg ci Ali Imran wa ma muhammadun illa rasulun xat xalat min xabli rusulu aaya boobu di 144e aaya ci alquran ci suratu Ali Imran ci la Serigne Saliou toll ñu daal di tàggee ni Serigne Touba ñu bi na aljana moo tax daana wax moom sëñ Saliou kuy jàngati alquran ba toll ci aaya boobu foo ko jàngee maa ngi koy yëg ndax ci lañ ma tàggee Serigne Touba boobu mu ngi koy bindal kaamil bi ñu boole kaamilu sëñ Saliou ak bu Serigne Abdou Samad ak bu sëñ Abdoul Ahad ak bu Serigne Souhaïbou ak bu sëñ Abdoulaye Jaxate sëñ Amsatu Jaxate boole yépp dem tindoo di ca maab jox ko seen mag ju tedd ju gore ja sëñ Modou Moustapha al Karim ni ko seen wéejur waa waxoon naa jël kaamil yépp jox ko mat na tey yaay sëñ Touba jox ko kaamilu Serigne Saliou jóge fa jàng xeetu njàng moo xam ni amul ci àdduna ko jànge ni mu jànge sëñ Saliou raw ci xam-xam koy tudd ndax li mu jàng bari Serigne Saliou jaar na ci sëñ Amsatu Jaxate mu boole ko sëñ Alsaan Jaxate mu wattu alxuraan Serigne Saliou jaar na ci sëñ Masayer Silla ca ci la Draman mu jàngal ko Serigne Saliou jaar na ci sëñ Mor Saasum Jaxate mu Serigne Maam Xaadima Jaxate kala mii magi sëñ Mbay Jaxate mu jàngal ko Serigne Saliou jaar na ci sëñ Omar Saw moo ko jàngal ilmul falak ilmu nujjoom xam-xamu biddiw amu ci woon morom astronome la Serigne Saliou jaar na ci sëñ Habibu Mbàkke imam moo jàngal ko te kooku rax ci sëñ Touba la doomi sëñ Mbàkke Kajoor Serigne Touba dina ko jàngal ko boppam Serigne Saliou jaar na ci sëñ Mouhamadou Dem borom xam-xam bu mag ba ca njaareem mu jàngal Serigne Saliou ba mu géeju Serigne Saliou jaar na ci mboolem ëtti xam-xam yépp fa mu géeju fa géeju woon na ci ilmu nujuum mooy xam-xamu biddiw géeju woon na ci fiqh géeju woon na ci siira lu jëm ci histoire yana bi géeju woon na ci naxwu géeju woon na ci balaaxa géeju woon na ci aruud géeju woon na ci isaab mooy xam-xamu mathématique géeju woon na ci joxraaf li koy firndeel am naa mbokk mu ñuy wax Murit Samb wàcc na liggéey yàlla na ko yàlla yërëm dafa nuyu Serigne Saliou ni ko damaa war a dem fu ñuy wax France ci bu ñuy wax Nice sëñ Saliou ni ko mu ni ko waaw ndax foofa de dafa rëb lool ma bëggoon nga ñaanal ma bu baax Mbàkke sëñ Saliou ni ko yaakaar naa maa la gën a xam Nice de loolu jaaxal ko mu jàpp ni sëñ Saliou dafa nekkoon sëñ bi ni ko sàllaaw demuñu fa waaye ci xam-xamu joxraaf lañ ko xamee daal ni ko noo def ak doxantuwaayu xong nopp yi ñuy wax promenade des Anglais yi la ko sëñ Saliou wax mu ne ko soriwu ma de Mbàkke fa laay doxantoo Saliou ni ko boo ko weesoo yaa ngi jëm ca seen dun wa ñuy wax Île de Corse soo jaaree ca bëj siin nga Marseille nga jëm soo jaaree ca seen kanam jëm Paris yaa nga jëm ca xeeju ndam wa ñuy wax Arc de Triomphe soo jaaree ca bëj gànnaar ga yaa nga jëm Toulon mu ne ko Mbàkke ndekki nii nga xamee réew yi sëñ Saliou ni ko li ñuy wax géographie dama ciy xuus man Saliou ba mënuma cee wax ak ku ma dégg moo tax fu ngeen ma fekk ma saxoo noppi waaye géeju naa ci lool kon xam-xami jaww ji ak dëkkin yi ku lu mu xamoon la Serigne Abdou Samad Mbàkke mu Serigne Souhaïbou moo ma nettali nee na dem naa Amérique jëndal Serigne Saliou café gu ñuy wax Santos indil ko Serigne Saliou jox ko hëddiya nee na mu ni foo ko fekk fàggoo xanaa Amérique ma ne ko waaw mu ni ma réew mu doy waar mooy Amérique xanaa xamoo ni la fa daje lépp fukk ak juróom ci téeméer bu nekk ñooy doomi réew ma fa fekk baax
mais 15% ñooy doomu Amérique ci originaire d'Amérique ni ñi ca des ñëpp de sàllaaw ay doxandéem lañ fa te ku ne xam na ni Amérique melting pot la ñëpp fa daje réew yëpp mu ni ko nag waaye café gii nga ma andil mu ngi bàyyi ko ci réew mu ñuy wax Santos moo tax ñu tuddee ko Santos ci réewum Brésil wax ko ni ko jawwuk Brésil ak jawwuk Côte d'Ivoire ñoo yem ci taw bi ni mu fay wàccee ak jawwuk Gabon moo tax seen dëkk yooyu muy taw lu bari cacao yomb fa café gi nii di ko ci wax yoo xam ne lu rungale te xóot ci xam-xam Serigne Saliou Rafsanjani jiite woon Iran seet si na ko 1993 ànd ak la délégation iranienne bi nu ñëwee dañoo indi un traducteur bu doon traduire la langue perse bi ñu ñëwee ci sëñ Saliou wax ci forsaan ba noppi mu leen ciy tontu ba mu digg ñoom ñu réer ci langal ñu ne ko yow bi ngay làkk mooy ba sunu maam ya déggoon kooku mooy Serigne Saliou man mii di wax yóbbul naa ko tubaab bu tudd Daniel Garcia Carillo espagnol la maa ko dugal ci l'islam tuddee ko Seydouna Muhammad keroog bi nu àggee espagnol bi di ñaanal Serigne Saliou daf maa wax ni ma Abdoulaye dile a nuestro líder que yo estoy profundamente emocionado dile también que estoy muy honrado para estar con él yo le deseo una larga vida una salud de hierro para obrar para siempre para su padre Cheikh Ahmadou Bamba damaa wax ni ma am nagte am naa ndam waxal ma Serigne Saliou ni maa ngi koy ñaanal wér ak fan wu gudd mu àggale liggéeyu baayam ma koy bëgg a wax Serigne Saliou sàllaaw lu ñu miin la li muy wax amiin lañ ci tontu amiin ca laa xamee ni kon wenn làmmeñ wu ko umpoon amul soxlawul traducteur Serigne Saliou architecte yi dañ daan ñëw tracé ba noppi mu rectifier leen ci tegginam rafet wa bindaatal leen nii ngeen koy tracé Serigne Saliou 15 daara la gor bu ci nekk moo ko defaral boppam tracel ko boppam te architecte bi gën a rëy bu ñëwee yéemu Serigne Saliou ci xam-xam bu yaatu bi Cheikh Béthio Thioune radiyallahu taala anhu yàlla na nu yàlla fayal Cheikh Béthio jàmbaari Serigne Saliou ju ko liggéeyal te làq ngërëma lu wér Cheikh Béthio dafa dem ba Paris mu visité Tour Eiffel mooy monument bu rëy bi nekk Paris mu xool ko ba ñëw di ko nettali Serigne Saliou ni ko Mbàkke day Tour Eiffel lu ma yéem la bërëb la boo xam ne adduna bépp ay daje di ko seetaan ay millions nit ñoo koy visité di ko wax ba mu yàgg Serigne Saliou ni ko seex bi mu ni ko Mbàkke mu ni ko sàllaaw maa la gën a xam Tour Eiffel day daal ni ko sàllaaw bu ma neexoon ma wax la Gustave Eiffel mi nekkoon architecte bi ko defar wax la kañ lañ ko defar wax la lu tax ñu defar ko wax la ñaata bolon moo téye Tour Eiffel keroog Cheikh Béthio dani ko sob rek a ma ci dugal mbaayi Mbàkke yow kenn war ta wax lenn lu jëm ci xam-xam ci sa wet ndax ni ko Serigne Touba summikoo ci moom ci xeeti xam-xam yépp Serigne Saliou da koo boole woon kon daal tudd ci njàngam ak askanam ak gane addunaam njaareem la feeñe 1915 ama jal sa sin 1333 ci gàddaay gi sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana la sëñ Touba jox tur wi tudde ko as-saalih mooy ki yiiw ki le vertueux turu yenant bi la moom lañ ko tudde muy jëmm joo xam ni foofu la ñuy tënk askanam ak njàngam ak xam-xamam bu yaatu ci fànn yépp ba li ci des nga ñëw ci jërëjëf Ablaye yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadi irham jami alwara yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadi irham jami alwara irham jami alwara irham jami alwara ya hadrada محوت ما خلها وخلف من درر بيجي حفظ المن لا يخلى جاء مت ما جاكي تناكو ما جوي سما سرين با سرين سالو مباكي شيء أدنى يا كمان جوي مت ما جاكي تناكو ما جوي سما سرين با سرين سالو مباكي شيء أدنى يا كمان جوي سرين سالو مباكي ku gisoon gisab xol mu gis la koo bu ne tee gise lu tax mu ñor la Serigne Saliou Mbacké ñu ko amoon te ñàkk ko moo tee ñu fa demu te jooy ba fekk ko Serigne Saliou Mbacké ñu ko ñamoon sama Serigne ñu ko ñamoon ñu ko ñamoon ñu ko ñamoon mu ñam leen koor mën naa tee ñamit lu tax mu saf leen Cheikh Saliou Mbacké ëttam ba day jooy xayam nga day jooy ku ñu ko baax jooy ku yiw ka dem na tëmba day jooy xayam nga day jooy tëmba day jooy xayam nga day jooy ku ñu ko baax jooy ku yiw ka dem na bismillah
jërëjëf Adja ñu ngi ànd ak soxna May Mbacke ak waajuram di Adja Daba Diop Serigne Fallou Xaya Aram Lam ak Ndeye Marème Ndongo Lam di sama doom nekk fële ca Espagne kii ñu waxtaanee moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la ku tedd ki defoon ca mag ja kii ñuy waxtaanee mooy juróomeelu xalif général des Mourides. bala ñoo ñëw ci digganteem ak ndaw ñi dama bëggoon ñu ñëw ci digganteem ak ñi mu bokkal Serigne Touba ndax ku ci nekk yaakaar naa ne liggéeyal na la ba nga gërëm ko Ablaye kooku mooy Serigne Cheikh Amar bu TSE. waaw dafa am tuuti soxna moomi Bousso mi woote woon sànq dafa xam ne moo ak doomam sëñ Mbaalo na la buggaan jox seen numéro ne am na addee juñ la ameel. Badiya Suwayr moom it di taalibe sëñ Abdou Khadir moom itam tubaarkalla woote ak soxna Mbène Darou Salaam. kenn la ci sëñ Abdou Khadir. soxna waaloon sëñ Abdou Khadir nee na musta woote waaye nee na tey ñaari bàyyi mi ko séq ndax moom dafa jege sëñ Caaliw jege sëñ Abdou Khadir moo tax nee na mi ngi gërëm plateau bi yëpp waaye nee naa ma wax la ne plateau bi nag tey Cheikh Amar laa fi toogal kenn tudd sëñ Caaliw te indiwoo Cheikh Amar waaye doy na rek ku ñuy wax Ousmane Ngom moo doon meeru Kees sëriñ Saaliwu la jébbulu mu xëy sëriñ bi yónnee ko ni ko bu mu yendu Kees na ma fekk si ne tuuti Ousmane Ngom ñëw fekk ko ci xay gi nuyoo ak moom ni ko dafa am réunion bu rëy bu am Kees te maa koy jiite damaa bëgg a dellu mu ne ko loolu laay bañ mu fekk la fa Ousmane Ngom raam toog sëñ bi dugal ko ci benn néeg ni nañ ko indil añ ba mu añee ba noppi mu yónnee ko benn rajo bu ñuy wax Transistor ni ko nañ ko taalal ñu taal rajo bi ñu ni Demba Diop Abdou Ndi tax fay rey na ko ca mairie Kees mu sànni palto ba daw ñëw ci borom ngot borom njàpp dal borom xabaat borom njur borom dooka borom xayga xaaj borom nit ñi mu ni ko loolu laa doon bañ ma fekk la fa demal te lépp bépp soxla bu sëñ Saaliwu yëg yàlla sama borom saafara ko kooku mooy lab daal bi waaye nag Ablaye Lam dafa am fu mu junj léegi nu bëggoon nga laal ko moom rek la ñu mës a dégg nen ni maa ngi liggéeyal Serigne Touba waaye yor naa fukki milliards maa ngi fukki milliards ñëw leen lu ngeen ma jox ma def ko ci yéen ni njabootu sëñ Bamba gi bu ma leen jiitoo ba raw leen bu ngeen dikkul ma taxaw néeg leen allahu akbar bu ma leen déggee bu ngeen ñëwul ma dëpp waaye du ma tàggoo yéen la. première kookoy foofu nag laa bëggoon nga dugal lu fi. ci Ablaye ji ñu ne ko. ci Serigne Saliou ak i bokkam. waaye Cheikh Amar tey ma nga ca Allemagne. Samuel Sarr ngi may déglu moom it sëñ bee ko defar. ak Cheikh Béthio mi nga tudd léegi tey Cheikh ne tey taal na télévision beeg rajo bi ña ngi ko taal te Allemagne yow rek lay déglu. jërëjëf Amadou Ly Diom journaliste mu ngi ànd ak ñun kon ba Ablaye ñu ñëw rek ci laaj bi. diggante Serigne Saliou ak njaboot gi mu njabootu Seexul Xadim gi nga xam ni ñoom ñoo bokk ku tedd ki sëñ Modou Moustapha mii ka ca bopp ba di ki njëkk a wuutu ku tedd ki bëggante woon nag moom bëggante boo xam ni jéggi na dayo Serigne Saalix li gën a yéeme ci moom ku ne xam na ni baykat bu mag la woon cultivateur boo xam ne li mu bay ci addunaam amul ku ko mës a bay waaye sëñ Saalix door na ay bayam 1931 32 nekk ci liggéeyam ay toolam di ko def ba 34 ba ci jamonoy 38 la am bis mu woo mag ñi ñu koy topp tool gerte gi mu tëdd ci njoowaan bi di leen xool ñuy defar gerte gi di waxtaani sëñ Tuubaa ba àggal daal di ko ciy jox ñetti doom ni ko Mbàkke nga barkel lam ca teg mooy gulee tay ma mus sama mbayu bopp akbar gulee tay ma mus sama mbayu bopp ñu ne ko a Mbàkke daawoo ko mus mu ni sañuma ko ku fi nekkal sëriñ Tuubaa lu ma liggéey jox la ko njabootu sëñ Tuubaa gi la daan liggéey di leen jox wut leneen lu mu dundale njabootam ngir bëgg gi mu bëgg njabootu sëñ Tuubaa gi doore ko ci magam sëñ Modou Moustapha seen relation sëñ Modou Moustapha nee na ko yow rek laa mës a dégg ku sëñ Tuubaa ni doomam nga loolu kon day wane relation bu réy bi mu amoon ak sëñ Modou Moustapha ki mu ko tudde di sëñ Modou Moustapha sëñ Moustapha Salih xam ngeen ni sëñ Modou Moustapha ko feral defar ko lépp diggam ak Serigne Fallou noonu la demee Serigne Fallou wax na alaaji Baara doomam xam nga alaaji Baara da daan dawalal Serigne Saliou daamaram am bis
sëriñ Saaliw woolu ko bi mu koy wàcce wax ko ni ko wax ma loo bëgg ma defal la alaaji baara ni ko bëgguma dara ñaan képp laa bëgg ci yow Mbàkke sëriñ Saaliw ni ko loo bëggoon ma tànnal la ko ci ñaan mu ne ko loo ma tànnal doy na ma Mbàkke sëriñ Saaliw ni ko xilaaf ak sëriñ Tuubaa gii saa buy àgg ci loxol sët yi yàlla na nga njëkk a sédd alaaji baara jóge fa ñëw ci baayam Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Fàllu ni ko nii loolu sëñ Saaliw wax sama rakk ju tedd ji mu ne ko daf maa wax xilaaf ak sëñ Bàmba gi saa buy àgg ci sët yi yàlla naa njëkk a séddu sëñ Fàllu ni ko moog sama xilaafa booleel yépp waay ni ko xam nga sëñ Saaliw nu mel ci nitu yàlla yee mu ni ko déedéet mu ni ko sëñ Saaliw am kuuf la ni ko kuuf mooy koo xam ni lambi suñu borom bu tëggee ko ne di kañu dafa am teggin du yëngatu waaye lamb ji lu mu guddee mooy ub lamb ji lu yàgg-yàgg mooy ub lambi sëriñ Bàmba kooku moo sëñ Fàlloo ko seeral loolu magam ju baax ji digg bëgg Cheikh Mouhamadoul Bachir da ko daan fekki ba Saalum bëgg lool Cheikh Mouhamadoul Bachir fonk ko lool def ko sëriñam moo tax doomam jii fi nekk tey di sëriñ Touba di sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg te wér ku ne xam na relation ak sëriñ Saaliw sëñ Saaliw bëgg na ko lool sant ko yu bari ci ay liggéey sant ko yu bari mu def ko keroog bi sëñ Murtada wàccee liggéey moom la yebal moo ko dem taxawu ji bëgg ko lool moom sëriñ Saaliw bëgg sëñ Muntaxa moo tax sëñ Muntaxa bi mu koy woy jëmu ju tedd ji di sëñ Muntaxa dàq jàng ci àdduna bëgg gi sëñ Touba tax na mën naa wax ba jeex du la wax leen lu lay wan ni moo raw ñëpp te Mauritanie gi mu jaar naar yëpp mujj yéemu ci sëñ Muntaxa ngir xam-xam bu bari waaye boo demee ci xasida gi mu woy sëriñ Saaliw dane ko uhibbuka ya cheikhi wa musliha xaalina salaahuka min ahlil ilahi mushahadu wa sulhuka maarufun lada nnaasi waadihun xayaatuka islaahun wa dawman tujaahidu masalihuna fi l inqiyaadi li qasdikum wa nasratukum fi llahi gaflan tutaaridu wa ma nasmika almatlubi fi kulli kainin waxat hustahu fi llahi wallahu moojidu sëñ Muntaxa nee na uhibbuka bëgg naa la yaa cheikhi yow sama sëriñ kon sëñ Muntaxa nee na sëriñ Saaliw mii sama sëriñ uhibbuka yaa cheikhi wa musliha xaalina yow mi nga xam ne suñu mbir yëpp yaa ko yéwénal sëriñ Saaliw yéwénal mbir yëpp juñu nga ko léegi bi muy toog moo ni jox leen ma ndaw ñi ma defal leen la sëriñ Tuubaa daan def ca mag ña wax jooju nag wax ju xóot la mag ña mag ña ñu sëñ Tuubaa daan def ca mag ña jox leen ma ndaw ñi ma def ko ci ñoom su ma yelul sax ma bàkkeeloo ko ci liggéey wallaay ndeysaan sa micro démbo amoo maas tey jii amoo maas te doo am alak maas bàyyi Cheikh Saaliw kenn nga Bamba dëgg la waay démbo amoo maas dëgg la waay tey jii amoo maas te doo am alak maas bàyyi Cheikh Saaliw kenn nga Bamba démbo amoo maas te doo am alak maas bàyyi Cheikh Murtala kenn nga Bamba l'islam bi weet na tey l'islam bi weet na tey jàmbaar ja dem na tey sëriñ Saaliw jàmbaar l'islam ja wàcc na mu ñam nga woon ca moom sëriñ Saaliw mu ñam nga woon ca moom maandoom nga woon ca moom sëriñ Saaliw mu ñam nga woon ca moom maandoom nga woon ca moom sëriñ Saaliw mu ñam nga woon ca moom maandoom nga woon ca moom kersa gaa taxoon suy xool di lamsal le wàcc na mu ñam ga woon ca moom maandoom ga woon ca moom kersa gaa taxoon suy xool di lamsal de wàcc na njurul de weet na tey ndooka de weet na tey xaban de weet na tey sëriñ Saaliw ñibbi na sëñ bi waaw wax ci tedd gi ko wax sëñ Muntaxa mii moo woy xasida
dane ko uhibbuka dama laa sopp yaa cheikh yi yow sama sëriñ wa musliha xaalina yow mi nga xam ne yaa yéwénal sunu mbir yëpp ni ko salaahuka sëg yéwénalu mbir ni nga mel nga xam sa lépp dafa yéwén min ahlil ilahi mushahadu mboolem ñooñu yàlla ñépp a ko seet amul koy tudd tam am cër ci yàlla te du seere nit sëñ Saaliw léppam dafa yéwén wallahi dëgg la ñuy wird kat yaa ngi may dégg ñaare sax turu yàlla boo koy liggéey faaw nga gént sëñ Saaliw dëgg la kon sa lépp nitu yàlla yépp seere nañ ni yow yaay yéwénal mbir yow sëñ Saaliw daa di koy joxoñ ni ko wa sulhuka sa jàmmi biir gu oyof ji nga yor sulhu mooy koo xam léppam dafa lewet nga xam ne sëñ Saaliw tout tànk yi ñoo nekkoon ay xaritam këram yi bu nu yekkee ci daara yi xale yi la ñuy njëkk a séet mësta nangu kenn ku dóor xalel ci këram ñépp la jaxasool ñépp la am ci ñoom yërmande daana wax ni ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci jaam ñi yërmande yërmande sëriñ Saalix àgg na ba ci mala yi ñi nga xam ne ñooy war fas yi dajale nañ fi addiyee dem ziyaare ko muy millions yu bari mu delloo leen ko ni defal leen ma ko ci toppatoo ma fas yi bu ñu am góom bu ñu gaañu bu leen dóor yërmande kese la woon mu ni ko kon wa sulhuka maarufun la dannaasi waadixun yéwén gi nekkoon ci yow ci nit ñëpp leer na nañ bi mel ni làmp ñëpp a xam yërmande sëriñ Saaliw dañu fàttali Sonacos yi mu amee problème ni ci sëñ Saaliw taxawee fu mu fi mës a fekkee jafe-jafe am takk na millions yu bari joxe ko ngir taxaw ñu néew doole ay milliards lay joxe kon wa sulhuka maarufun la dannaasi waadixun ni ko xayaatuka islaahun wa dawman tujaahidu sëñ Muntaxa ni ko sa dund lépp yéwén la te yow da ngaa sax daa iman ci di jihaad mënta weesu fukki daara ak juróom ay toni ceeb nga leen koy sóoral te doo laaj état bu la dimbali doo laaj kenn lum la jàppalee lépp nga koy joxe tey jii sëriñ Seex Saaliw mii ko donn dina àgg ci keccax gi muy jënd rek 17 millions la ciy joxe buñ la ko waxee da ngay mujj yéemu ci yàlla sëriñ Saalix nga gis ko kon mu jël ndonga yooyu def leen ci biir këram di def ci ñoom alquran def ci ñoom leer def ci ñoom xam-xam di leen tarbiye ci yar di leen tarbiye ci teggin di leen tarbiye ci nangoo liggéey ci bëgg diine ci jubal ci jàng ci sàmm lépp kenn dimbaliw ko ci wéttaliwu ko kenn ku dut yàlla di bay di dundal njaboot gi mu am ci lu mat 15 daara yoo xam ne ku ci nekk mu ngi lay teral ci teraangaam maa ngi ziyaara Ibrahima Faye ca Pikine mu bàyyi Serigne Faye xam nga ñoom dañoo yóbbul Serigne Saaliwu liggéey dañoo am daayira boo xam ni ndonga tarbiye yi la ñuy wutal ay yére dañuy wut ay ndimo ñaw ko ñëpp di ay tailleur ñu dajale ñaw ko ci seen wërsëg dajale ko di ko yóbbul Serigne Saaliwu maa ngi ziyaare sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi sama doom nday dañuy dajale lépp di ko yóbbul waaye 2007 danoo yóbbul Serigne Saaliwu fukki junni yére ak ñaari junni 12000 mbubb ñaw yépp jox ko Serigne Saalix mu ni lim bi nu mu toll ñu ni ko fukki junni la ak ñaari junni Mbàkke Serigne Saaliw daan ni alhamdulillah daan ni seen liggéey bii de ci laa yëge sama matug liggéey seen liggéey bii ci laa yëge sama matug liggéey daal dinaa leen nettali lu yéeme mu ni jamonoy 1945 bi sëñ Modou Moustapha door a ñibbi aljan booba jamono fukki ndonga ak ñaar rek nekk ci daara ji ma leen di jàngal la sama bopp ñu may ma saaku sumbulu yooyu ñu daan jël di ko jëfandikoo di ko xéwloo saaku sumbulu lañ ko may mais ñu may ko ci lu mat juróomi saaku mu ni biñ ko xéwloo ba noppi daggat ko ñaw ko ci mu am ci fukki mbubb ak ñaar mu ni fukki mbubb yaak ñaar bi mu ko joxee fukki ndongaam yeeg ñaar danoo bég ba dajaloo di ko ñaanal maam yàlla nga fi yàgg di ko ñaanal nee na ñaan yu tumuranke ngir loolu ma leen jox jamonoy dox tey ba gën a jafeñ gën a lëndëm ngeen daje ci seen wërsëg jox ma fukki junniy mbubb ak ñaar yu na ñaw ci ay ndimo kon sëñ Bambaay wane ni liggéey booba nangu na ko fukk yaak ñaar da koo faye benn ba ne junni daal ni seen liggéeyu tey bii ci laa yëgi sama matug liggéey booba mu ngi tàggoo 2007 la dem ca décembre ajjuma joojee la dëddu daal di ñibbi aljana kon sëriñ Saaliw li sëñ Muntaxa wax ni ko da nga daan jihaat daa iman sax ci bokk na ci ñi dàqoon na muñ ci kaw suuf sëñ Tuubaa bi muy woy yanant bi sallallahu alayhi wa sallam dani ko lahu min al xilmi maa lam yaxwi i jabalun laaqal aza fil baraya wa huwa sabbaaru yanant bi daana muñin woo xam ne moo dàq muñ montagne li montagne ji dékku Moustapha leen dàq muñ dégg na lu nekk dangaa dof dañ laa da ngay njibar lu ne Moustapha dégg na ko mu muñ tay ba am victoire ci àdduna bépp
waaye Serigne Saliou loolu la doon ne ci moom jëmm ju mën a muñ la xanaa yëgoo ni Serigne Saliou kërug boppam gi sëñ Abdou Lahad ko tabaxal li mu liggéey lépp da koo jeexal ci jaam ñi wutul woon dara ngërëmu sëñ Touba rek Serigne Abdou Lahad moo ko tabaxal te ku ñuy wax Alaaji Ibrahima Ñang ca Mbuur moo jur ñoom Demba Sall Ñang moo jur ñoom Dabbus Ñang ak Mayib Ñang ak Maysa Ñang ak Saliou Ñang ak Lamine Ñang mi jiitoon Sambatu commerce de Dakar seen baay Alaaji Ibrahima Ñang bu Mbuur moo ànd guddi ak sëñ Abdou Lahad ñu dem ci kër sëñ Saliou biñ ñëwee di ko seet si Alaaji Ibrahima Ñang fi mu toog di wax ak sëñ Saliou nekk sëñ Abdou Lahad a ngi leen di dégg mu naan ko Mbàkke de daa mel ni sa kër gi xanaa bëggoo koo soppi nii mu mel sëñ Saliou ne ko incha allah bëgg nañ ko de waaye xam naa dañuy bàyyi ba jamono gën a neex nekk wax ja sëñ Abdou Lahad dégg na ko bi ñu génnee da cee neexal Alaaji Ibrahima Ñang ne ko yow mi fexe ba ma dégg bëgg-bëggu sëriñ Saliou tey ma dégg ko sama nopp dama lay neexal ba mu xëyee la yónnee ay maçon yónnee suuf ak ciment ci lañ defaree këru sëñ Saliou gi diir bi mu fiy nekk wutut dara ngërëmu sëñ Touba diggam ak sëriñ Souhaïbou Mbàkke jug na seeti sëriñ Souhaïbou waaye sëriñ Souhaïbou ni ko Mbàkke mënoon ngaa toog ma ñëw mu ni ko yow li nga nekk yaa nu ko nekkal ñun ñëpp di jàngale alxuraan baal nu ñëw diggam ak sëñ Abdul Xaadir wax naa ko léegi diggam ak sëriñ Murtada noonu la demee gis nga seen màggal googu ñu toog ñoom ñaar nga xam ne sëñ Murtada fu mu daan demee tukki di tasaare l'islam dina jaar ci moom ñu tàggatoo bëggante lool caatam moom la ko tuddee sëñ Murtada moom tudde na ko doom tuddewaat ko doom pour wan la seen bëggante ñoom ñaar ak ni ñu jaxasoo diggam ak sëñ Abdul Ahad mi nga xam ni mooy léppam di magam di soppeem di xaritam dégg naa ci sëñ Abdou Samad mu sëriñ Souhaïbou nee na sëriñ Seex Jaxate di seen mbokk ñëw na seet si sëriñ Abdou Lahad ndax sëñ Saliou ñëw na seet si sëñ Seex Jaxate ndax sëñ Seex Jaxate moo daan wat lu bari sëriñ Saliou sëñ Saliou ñëw di fa watu mu wat ko ba àggal sëñ Saliou ni ko xéewalu ndaw ko ndaa yeeg buso yi ndax am na ci kër gi di ko laaj añ mu ne ko waaw am na fi kay Mbàkke daal di yónni soxna May Mbàkke mu sëñ Abdou Lahad mi mu yor mu dem fekk añ bi njëkk a sotti ndabul sëñ Abdou Lahad la moo njëkk a sotti mu ne comme sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou yem ñoom ñëpp sëñ Touba la nu nan ko jox sëñ Saliou indil ko ndab li sëñ Saliou tibb ci ñetti tibb barkeelu ni ko tubaarkaala tëjaat ko jox ko soxna May takk ndab li ba mu dëgër mu yóbbul ko sëñ Abdou Lahad mooy añam ba mu ñëwee ni ko Mbàkke ndab li ciy nuru lu ñu laal day xam naa sa rakk ju baax jee fa jaar sëñ Saliou rek daal ciy barkeelu moo ci doon barkeelu waaye sëñ Abdou Lahad dañu bërët ni ko nga ni sëñ Saliou barkeelu fii mu ne ko waaw mu jël juróom fukki junni ni ko maa la ko neexale yow mi fexe ba ma mus ci ndab lu sëñ Saliou doon musay kon loolu defe naa alaaxa bu rafet ak ànd bu sori ak ñoom ñëpp bëgg sëñ Saliou xam nuru gi mu nuru sëñ Touba moo ko waral ñoom ñëpp dañ daan xool jëmmi sëriñ Touba ci moom ndax sëriñ Touba sëriñ Saliou da koo doon ko sëriñ Saliou ñi xam sëñ Touba maam Cheikh Rafal njàccaaru yoon wi sëriñ Saliou nuyu si na ko ci juróom-ñetti atam boobu mu ngi ci daara ci bi mu ñëwee maam Cheikh Rafal da koo tegal benn njoowaan sëñ Saliou nee na bi ma ci toogee samay tànk mënta laal suuf ndax boobu at yi bareegul nee na maam Cheikh Rafal di ming rek naan ëskay ak a bureau ka ma jébbaloon ci moom Mbàkke Kajoor di ko wax baayam ba sëriñ Touba nee na keroog bi muy dem da koo gunge wax sëñ Mortala Fall doomam nañ ko gunge nee na keroog bi muy dem jox na ko addiye joo xam ni sëñ Saliou ne mën nañ cee dund at bi ma ñëwee ci daara ñëpp a bég borom baax laa ilaaha illa إلا لا إله إلا الله وصف وشيخ رفا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا نسك يا نما لا
إلا الله لا إله إلا الله lampu nik na Bamba fe la ilaha la ilaha borom baax doonu reer faal dullere ndigum jaam faal de waay faal dullere mbégum jaam faal de waay faal soppu Seex Rafaal aboori jaalo borom baax Seex Mbàkke Seex baayu góor Seex Moodu Amee Faal Seex Moodu Fallu Faal borom baax Seex Mbàkke Seex baayu góor Seex Moodu Amee